Funimadu Jagama Sumfai, Amimasa, Lodi Mayok Mega Line Music. Music is my life, I like music. Do the new day, your great fight in your career. Who when you jungle you don't even. Zasune in the lube. Got the mind is on your ass girl. Every day, every night. Mama like, Alma go like. Music, Yalanama. Every day, every night. Music, Yalanama. Every day, every night. Music, Yalanama. Music, so you job love. You don't jiggy time, you don't see love. Telling you to the telling you to. Kiss on your job, looking for. So me, talking about love. Tell you get go. Yalanama, Yalanama music, Yalanama, Mumalai, Amakolai, music. Vous retrouvez, amis internautes, et bienvenue sur votre chaîne préférée IMTV. À l'entame de cette émission, Dama bëggoon ñaanal sama benn papa, sama xarit, un ami, un confident, le colonel Amadou Ndoye, qui a été aux eaux et forêts, décédé il n'y a pas longtemps. Ma di ko ñaanal yal na ko yàlla xare àjjana suuf seete ko saraxam yàgg ci loxo famille bi. Di wax big up à une sœur, une amie, sa fille bien sûr, Astou, et à l'ensemble de la famille éplorée. Et ce soir, nous avons un ami, un frère, un grand artiste originaire de Kër Massar, ñu di ko surnommé Biguel Diolof, qui a fait ses preuves un peu partout. Un gars hyper acoustique, je dirais, hyper acoustique. Et Biguel Diolof, c'est un honneur d'avoir cet entretien avec vous à travers votre chaîne IMTV. Et il va le présenter wu ñu xam kan mooy Biguel Diolof. Kañ la Biguel Diolof tàmbali musique, fan la yëf yi tàmbali. Dama bëgg dëxal question yi rek pour qu'on aille un peu plus vite. Merci, amis téléspectateurs, avec les internautes IMTV. Ravi de vous recevoir ici. Content trop ci dalal gi ngeen ma dal ci IMTV. Monsieur Niam lay remercier bu baax di remercier sa caméraman bi aussi ak ñëpp ñu bàyyi xel IMTV. Content trop nag aussi ci question bi. Bon, Biguel Diolof c'est un origine de Diolof. Waaw mais nag nekk fii ci Kër Massar. Waaw Biguel Diolof c'est un gars boo xam ne un Baye Fall. Un Baye Fall parce que boo déggee sànq may rendre hommage les Baye Fall dafa nekk lu muy dund ñu bëri dañuy jaawale Baye Fall ak ay rasta parce que boo déggee morceau bi maa ngi naan Baye Fall ci xol la nekk. waaw loolu moo tax vraiment dama naan Biguel Diolof c'est un Baye Fall. parce que am ñu bëri ñoo xam ne sax am ay jigéen yoo xam ne bu ñuy wax du ñu jaar ci Biguel Diolof Baye Fall la ñuy wax. dem na ñoom loolu lañu jàpp. loolu parce que li ma leen wan la quoi. waaw man nag bon maa ngi débuté ci li nga xam ne ni sama carrière musique ci keroog maa ngi déglu suma idole. di grand Yoro Ndiaye. di suma grand di grand boo xam ne ni ku oyof dañuy daje souvent ba centre culturel français di waxtaan aussi ci WhatsApp mais nekk na ku sama idole la nekk na ku may bàyyi xel bu baax parce que
man ni muy doxee noonu lay dox parce que am na yar am na taalibe te un artiste man pour man loolu bokk na ci li nga xam ne nii daf koy jëmmal daf koy may da koy jox respect. ñëpp dañ lay jox cër. moom noonu lay doxee. te man aussi vraiment grand dama lay saluer au passage. sama royukaay nga quoi sama royukaay nga vraiment maa ngi lay saluer au passage. à travers IMTV. man nag maa ngi dooree ci musique depuis ma nekk ndaw. bi may nekk ndaw dama bëggoon maanaam comme Salimto dama daan bu heure añ jotaal sama papa moom xibaar laa bëgg a déglu. mais man rien que dama doon bëgg a njëkkanteeg moom rajo bi mu yoroon. pour rek déglu instrument boobu noonu. gars yi naan heure añ la mais man dama naan heure bu ma doon dundalee samay nopp la. am na mu di jotaal ni daañu bool keng mais man dama naan heure boobu noonu dama doon dundal samay nopp ndax mélodie. tey ku ma gis may jouer guitare su ma la fàttalikoo sama jaar-jaar rek di nga xam ne maanaam mélodie man dafa ma yàgg neex. ci noonu daal la ma musique maanaam ci laa du commencé bëgg aar ba ma nekk ndaw dem daara di jàng alxuraan bu ma nekkaan ci àll bi aussi ak sama benn copain ndeysaan ma koy saluer au passage Balla mu ngi Thiès. dañ daan ne ci àll bi di nodd wala ñuy reprendre ay morceaux Youssou Ndour duñ daal maanaam kuy wéyu ku ne rek dañuy jéem a imiter quoi. waaw ndax baat bu neex. aussi ba ma daan jàng alxuraan fajar gi. ndeysaan xooxol ca Diolof. am na maire yu bëri suma yaay jooju maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana mooy mama Awa Sall. di yaayu Saliou Sall. dama daan jàng fajar gi di tajwid ndax baat bu neex macha allah mais daf ma daan taxaw di jooy di ma may xaalis. wala jël dara di ma ko jox fekk ñu ngi toog ci jàng bi. loolu nag bon poussé ma ba ay 98 99 ma dem Diourbel parce que sama famille foofu la nekk man dama nekkoon daara ji di jàng mais ñoom ñu ngi woon Diourbel. léegi bi ma nekkee Diourbel bon temps yooyu fonki moo xewoon. léegi kon bi ma nekkoon quartier Thierno Kandji booy sama copain yi ma nekkoon ak ñoom dañu bëggoon fecc ñoom groupe di fecc mais may ànd ak ñoom ci fura léegi yooyu mais man ñoom bu ñuy den di fecc man du ma fecc damay ne si ginnaaw di wéyantu ñoom ñu dem ba ci biir nag ñu ne daal vraiment gis na ni yow àndoo ci chorégraphie da nga ne si ginnaaw di wéy léegi nag pourquoi pas ñu créer affaire yoo xam ne ñun bu ñuy break yow ngay wéy. waaw ci noonu daal laa commencé ba en 2002 ma ñëw Dakar bi ma ñëw Dakar nekk yëmbal ma fekk fa ay sumay xarit yoo xam ne ni ay élèves lañu plus de nombre de 7 personnes ñu yor benn groupe tudd dëkk ci ma ciy salee suma benn copain boo xam ne nii tey jii yaakaar naa sax dañ ko seexal lañ ko taaliba bàyyi la muy Kébé mon frère maa ngi lay siyaar bu baax Seex maa ngi lay siyaar nit ku nekk ak bëgg-bëgg ak loo xam ne nii sa dafa nekk sa xol chaque jour rek loolu la yàlla di jox man dama bëggoon musique loolu tey jii loolu la ma am na benn copain boo xam ne ñoo nekkoon daara yi mu ne ma moom nee na moom bu dawul woon wax dina ko jaaxal waaye man bu ma deful noonu musique dina ko jaaxal. bien sûr ñu gis ne donc Biguel Diolof multifacette. exact multifacette ndongo daara. Baye Fall à 200%. waaw donc muy loo xam ne nii lu xaw a raar la. lu xaw a duñ koy gis bëriwul. ndongo daara bi ak échelonnement bi ba nga fi nga yegg si nii. mais kan mooy sa vraie source d'inspiration à travers tout ça. war nga am ku la inspiré. waaw dama doon déglu nag lu bëri Youssou Ndour. waaw mooy parce que mooy bi ma copain bu ma la moom dafa doon imiter Youssou Ndour ba c'est pas possible moom nag bokk na ci moom ki nga xam ne moom dañ ko doon man dama ko doon bàyyi xel. pour dire vrai quoi Youssou dama ko doon bàyyi xel bi ma demee bay def instrument nag bon ma déglu ñoom grand Yoro Ndiaye ñoom Ismaïla Lo ñoom Carlo di ñoom it aussi ma xam ni man parce que comme li ma la wax rek man bi may dans 2002 bi ma ñëwee yëmbal dama ne ci groupe boobu groupe Darab la groupe Darab boobu ne 7 personnes ma ñëw intégré ñu génne ci groupe boobu noonu ñu créé benn groupe boo xam ne ñu wax Raf ji yaakaar naa tey jii képp koo xam ne rappeur bu mag ay ñoom Mardo ay Simon ay ñoom Bibson gars yi yëpp xam nañ groupe boobu noonu ñu nekkoon noonu ñu fekk groupe boobu groupe dëgg ji boobu noonu dañoo nekk 7 personnes nekk ay ñun ay ñoom lañ doon mooy dem ci ay Fosco jouer affaire yooyu xëy na affaire ñoom ñoo xam ne ñu ko gisee woon mais man après sama benn copain dafa ñëw ci groupe ñu fekk 8 personnes mais après ñu mujj génn ci groupe boobu noonu dem créer Raf ji Raf ji boobu nag moo nekkoon groupe boo xam ne yaakaar naa tey foo ko tudd fu nekk rek ci Sénégal ci ay rappeurs yi xam nañ ko mais man teewul bi may def rap noonu bon dama doon dem di jàng instrument dem école di jàng di def ko ay cours particuliers par la suite nag sama professeur moo doon jàng Mbay Samb c'est un grand guitariste boo xam ne nii yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko moom ma conseillé ma demal nga dem école nga jàngi musique waaw aussi grand Madje yi ma koy saluer au passage moom it prof solfège la moom moo ma doon def ay cours particuliers ma koy fay muy ñëw sama kër ma koy fay
ba noonu après ma dem Douta Seck ci Adolphe Coly nekk fa ba yàlla dimbali ma tey jii vraiment képp koo xam ne nii rek xam nga Biguel Diolof xam nga ne am na xam fu mu jaar. émission bi nag moo demee noonu mais bu ñu ko defoon benn du xëcc émission bi. mais dañuy tënk rek pour ñu comprendre. li nga xam ne nii mooy vraiment jaar ñu gis ne y a une différence entre yow ak yenn artistes yi parce que au moins toi c'est vrai que ñenn ñi ils l'ont appris sur le tas mais yow au moins gis naa ne jaar nga école def nga formation et cetera parce que yaa ngi tudd ñoom Père Adolphe je le salue au passage. un professeur yow mënoo maa rëcc quoi xaw nga am loolu laaral loolu moom waaw loolu moom c'est clair. morceau bi nga ñu war a dóoral nii mu tudd c'est quoi tur bi lan. morceau bi c'est Gàddaay. Gàddaay oui. ça parle de quoi lu muy wax. bon relation bu séparé wu la. xam nga souvent nit ñi dañuy da ngay gis ñaar ñoo xam dañuy ànd na dafa universel nag. parce que mën na dal marié mën na dal xam nga entre copain copine. mais histoire la boo xam ne dafa nekk histoire bu doy waar. souvent gars yi dañu ma sax ba ma koy déglu parce que maa ngi génn li nga xam mooy lendemain de la Korité. moo nekkoon sortie officielle clip bi. ñu bëri dañu ma morceau bi ku ko déglu naan xanaa morceau bi mën nga ko defal. kon yaatu na te loolu mooy message quoi dafa nekk morceau boo xam ne nii nit ku ne da koy dund parce que mën nga ànd ak sa copain wala sa copine ngeen di ànd pour que bëgg ko lool. mais souvent parents yi ñooy dugg ci détails yi nga xam ne nii. day dem ba bu dee góor la wala jigéen comme ni naan ranking am. te bu ranking amee rek séparation bi day ñaaw dellu si dootu am. léegi moo waral loolu moo waral nag maanaam bon relation bi métti parents yi fexe ba dugg ci de relation bi. léegi nag séparation mais séparation boobu moom dafa métti parce que ku gàddaay moom dama dellu si. bien sûr bien sûr. yow rek la miin yow laa nu boom benn nopp ma yóbbeeli waaye yow laa miin dem naa ci keneen dem naa yi yow gàddaay na la maa ngi ci leneen gàddaay feneen comme xamuloo sama njëg dem naa pese naa sama bopp te xam naa li may jaar du yow rek ma na bon ne mayaana bu xadee sali ñëpp ma na ba mayaana bu xadee sali ñëpp ma na ba ma bàyyi ñem ndax yow te xamuloo sama njëg dem naa gàddaay na la sama kóllëre yow waajur a ko fecci teg nañu ma gàcce samay noo di ma ree samay ay nañu ma waxoon nañu ma alalu ku sàggan bu farloo koy mujjee samay waajur la sa ballon yaa koy dawaloo ma joxoon sama xol dem na bàyyi mama wee bul dem xarit sama bul dem xarit sama faw ma gàddaay fu may amee love life jagle la doon ngeen doo jooy xool ma fanaane amatuma woon ci yow love life demal ma dee xol benn yoon lay bëgg ca dëgg si ma benn yoon lay tooy ca dëgg demal ma dem maa ngi ci leneen demal ma dem maa ngi ci leneen yegg si nga gis samay loxo
ma dara fëlal fëlaale sànnikul ci gëmi moom moo tax ma gàddaay si yow ngir bëgg xol lu feeñ lii sama yëf la dama koy nëb fenn samay loxo sama prisonnier la man maay visé la am naa jotam demal mu dee am naa jotam demal mu dee yegsi naa ci àjjana ci kër gu fee yi am na jàmm am na salaam bakkan jàmm la bëgg su ko mënee am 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 bakkan jàmm la bëgg bakkan jàmm la bëgg bakkan jàmm la bëgg su ko mënee am. mais musique bi nan la koy dundee avec les artistes au Sénégal fii noo koy dundee ñoom yan rapport je veux dire nga am ak ñoom. waaw man moom par rapport ak les artistes ay vidéo gars yëpp samay gars yi. waaw c'est xëy nag bon souvent da ngay toll ci benn coin boo xam ne nii xam nga da ngay toog nga liggéey parce que bon man daaw mu bëri lu may enregistré dama doon jouer live ak sama groupe Active Band ci yenn hôtel du genre affaire yooyu mais ñoom ñëpp man artistes yëpp laa amal jàmm ñëpp laa amal jàmm ba tey ñi nga xam ne élèves yi nga xam ne dañuy génne Doudou Seck wala ñuy génne Beaux des Arts ñëpp laa wax ni tey jii su ma amee programme wala invité ñenn ñi aussi dañu may invité te loolu lu ko waral mooy comme li wax rek musique day boole waaye du séparé man loolu la ñuy jàngal école musique képp kuy def musique di noonu ak sa morom rek dafa dangaa desee xam maanaam dangaa desee xam lan mooy art dafay boole mais du tàqale man nag loolu laay dundee ak bépp artiste boo xam même ba ci Kër Massar bi tey jii artistes yi nekk yëpp ñu bëri leen jaaxal dañ leen Biguel amul benn problème ak benn artiste rappeurs yeeg woykat yeeg tëggkatu sabar yi tout ça loolu nag bon xëy na bon Adolphe Fouly moo ko jàng Adolphe Fouly moom moo ko jàng ci formation bi la quoi bien sûr c'est important fi ñu toll nii xam nañ ne yaa ngi liggéey lu bëri am na ay prestations yoo def ci ay scènes yu bëri am nga ay featuring yoo def ay beaucoup d'artistes ma bëggoon xam fi ñu toll nii lan ngay préparer exactement lan mooy sa grand projet un album quelque chose bu nekk en ok on a fait beaucoup de spectacles yoo xam ne nii parce que 2019 bi leen defoon suñu 3e édition sargal Diolof yi Sorano mais par rapport au Covid moo tax 2020 bi defuñu ko 2021 bi aussi bon mooy loolu mais li ñuy préparé par rapport ak instant bi ñu nekk nii mooy préparation album bi parce que ñu bëri nee nañu dafa jot waaw mais nag man dama nekk koo xam ne yàkkamtiwuma sama dara parce que lépp loo gis rek da nga koy togg mu ñor aar du course du course mais tepp la lépp looy def na ñor ba pare nga doo ko yegg man nag philosophie boobu laay demee quoi waaw ci loolu laay demee ma def benn transition Sodav loolu moom question boobu ça revient avec les artistes parce qu'il y a une grogne souvent artistes yi dañ koy manifester noo gisee Sodav yow waaw man ni ma ko gisee souvent dama koy wax invitation maanaam kii bu ma dem plateau bu ma dem dama koy wax ma ne par rapport Sodav ak BSDA man Sodav laa gën a sentir ci BSDA man sama gis bu bokk parce que nit ku ne ak gis-gisam man bi Sodav amee ak léegi bi ñu sosee Sodav ak léegi vraiment ci laa gën a sentir sama bopp ci BSDA pour dire vrai quoi man ni ma gisee ñuy doxee yaakaar naa bu leen nit jàppale parce que il faut que ñu nangu benn affaire mooy il faut que am ñu jiitu am ñu topp mais Sénégalais souvent luy suñu problème mooy boo jiitoo rek ñi bëgg jiitu ngaañ la te loolu day indi jafe-jafe doo comprendre ndax kii mu ngi liggéey wala du liggéey parce que bu coow li bëri rek dañuy yaakaar liggéey fekk ñi ngaaññi ñoom toog la ñu bëgg man nag awma philosophe man bañu ma ko ma jiite li ma bëgg daal mooy boo jiitee na nga fexe teg ko ci yoon ba nga xam ne nii voilà ñi ne sa ginnaaw ñëpp dinañ sentir seen bopp ñi ne si ginnaaw di wax nag dañoo war a wax rek parce que buñ la jiitoo moom ala ku li nga mais yow ne si kanam bul gestu defal li nga war a def rek ba ñi nga xam ne nii gëm nañ li nga def nice na nga gën koo nice man loolu rek laa jàpp waaw ñi duuf ci nag li xajul ci comme ni ñu koy waxee ci wolof société bi fan yi dafa xaw a yëngu ci wàllu ñuy wax affaire homosexualité affaire góor jigéen yi je mets entre guillemets insécurité et tout ça là man xalaat la ci am mais bonne question man sama xalaat mooy que ñun artistes suñu xam ne dañu teg bët mais souvent tamit ñun ñoo ko yóbbee suñu bopp parce que bu ñu lay jiñ yeelu bu ñu lay jiñ dëmm ngay seeñoo yeelu liir yaa ngi bëgg a taqal sa bopp daf ñun suñu culture dafa am lu mu laaj gis nga maanaam bu ñu jëggaani ba lañ jëggaani bëgg nekk pire si ñun
dafa am ay réalités yoo xam ne moom moo am Sénégal te Sénégal yaakaar naa benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar amul lenn loo xam ne tey nit dina ko yéene morom lu bon wala bu ko yéene mu daal ci kaw mais ñi nga xam ñooy def ñi leen di dut baaraam man pour man ñooyu ñoo war a changer. changer bi mooy lan boo nekk ko xam ki nga xam ne tey jii ñëpp dañ lay bàyyi xel wala da nga am ñoo xam dañu ne sa ginnaaw man pour man ñi changer comportement yi. dañu changer comportement yi. parce que nga simple nekk koo xam ne vraiment ku la gis respecte la moo gën parce que voilà c'est un modèle parce que xam lu tax xam nga monsieur Niang xam nga lu tax tey jii musique bi ñuy def paa yi suñu papa yi dañuy déglu dañuy seetaan suñuy yaay kon ñooñu war nañu gis suñu comportement boo xam ne tey jii fu ñu gis fu ñuy seetaan ci image bëgg ñu seetaan mais duñu seet gis image off parce que li ñu mel la quoi loolu nag ñun en tant que tel ñun muy bépp nag képp kuy def art bu mu mun di doon wala nga nekk sa un sénégalais ci loo mun di nekk parce que art dafa yaatu nañu moytu yenn image yi wala yenn comportement yi nga xam ne nii dafay xaw a day gàkkal. voilà c'est ça. Soigner ce qu'on appelle la gestion de l'image personnelle, c'est-à-dire soigner cette image nit ñi mun nga xool. merci beaucoup parce que artiste bi de référence la. man dem naa benn extension staff maa ngi leen di saluer au passage. am na ci koo xam ne daf na sa changement sa comportement sol na ko ma ne ko man dama nekk koo xam ne nii dama xam fan laa jógee te xam naa fan laa jëm. comprendre nga kon du ma xool ne ñii nii la ñuy soloo ma soloo ko man dama am sama comportement boobu. nañ ma bàyyi ak li nga xam ne xëy na sax changé naa mais dama naan sax ay caay affaire yooyu école loolu lañu ma def am na ci élèves yoo xam ne dañu ma lay yumbal bàyyi sa caay man leen man li ma gëm laa gëm kenn ku ne ak la nga gëm man kenn mënu ma changé parce que dafa am loo xam ne meneen bu njëkk dina boo nekkee ndongo daara da ngay kii quoi da ngay dëng mais ñun dañu sant yàlla ba nga xam ne nii dañuy yar ci yar boo xam ne tey jii fu ñu toog fu nekk rek boo ñu seetaanee wala nga xool wala nga déglu ne di nga xam ne ñi yar bu ñu leen di am na solo. c'est important te aussi nit ki moom mooy yar boppam. nit ki mooy yar boppam. voilà nit ki mooy yar balaa ñu lay yar yow sa bopp yow yaa war a njëkk yar sa bopp bu ñu la yar aussi da ngay am plus quoi. mais troisième bi nag mooy morceau bi nga xam ne mi sama morceau la. dama koy xëccoo gars yi ku nekk am na ci benn commune boo xam ne boo waxee moom mu def na Baye Fall mooy morceau souvent damay dem chaîne war a def playback mu ne ma Baye Fall ngay joué. di ko xëccoo ma ne ko amul problème parce que morceau bi. monsieur Niang tonton Bass Diakhaté tax na ma ci sama carrière morceau boobu bokk na ci sama deuxième morceau ma enregistré bëgguma ko sax teel a enregistré mais saa yu ma ko joué live mu topp ni ma Biguel morceau bi def ko enregistré ko mooy tonton Bass Diakhaté. Bass Diakhaté mel na. morceau boobu mooy Love the Baye Fall Love the Yaay Fall man maa bëgg Baye Fall maa bëgg Yaay Fall Baye Fall nag bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ne nii maanaam xolam dafa yaatu. Baye Fall mooy ki nangu Baye Fall mooy ko oyof. Baye Fall loo ko tegoo mu tegoo am na ci góor am ci jigéen am ci Baye Fall am ci murit am ci tijaan am ci laayeen. c'est-à-dire que Baye Fall esprit Baye Fall du jaagee murit laa rek déedéet mais Baye Fall la fi indi morceau bi Baye Fall c'est universel. super kon nag yéen télé may na ko Baye Fall yëpp. voilà ak Yaay Fall yi. ak Yaay Fall yi macha allah. Love the Baye Fall, like the Rijal, love the man, c'est le Fall, love the Yaay Fall, love the Baye Fall, love the man, c'est le Fall, le Baye Fall. Love the Bible, like the Rijal, love the man, set a val, love the Eva, love the Bible, love the man, set a val, real Bible. Mangina walls to the one, set a val, Bambere, Banyuve. Lelen jaje veservan ya yuginde ya tambake bala veseru nyoy val montagne tutti ko sorong moy lamval lampi bambatan leral dunia mota ku nekk bëgg doon Baye Fall ci xolone original Baye Fall moom mooy serval
original Baye Fall be moom mooy Cheikh Fall Baye Fall dafay jégale moytu noonu di jëlale su gàmmu ñëwee Baye Fall yi ñoom ñooy ne ci waañ bi su aji boo ñëwee Baye Fall yi ñooy ne ci waañ bi su magal ñëwee Baye Fall yi ñooy ne ci waañ bi defi kuréel wër jumaa je di séddale xéwal yi Cheikh Fall aborija kuy soppi Maam Cheikh Fall sopp nga Xaadimu Rasuulaay kuy soppi Xaadimu Rasuulaay sopp nga yaa Rasuulaay kuy soppi yaa Rasuulaay Sayyidina ya Rasulullah la ilaha illallah Sayyidina ya Rasulullah Sudi Baye Fall Sudi Yaay Fall yëngul yëngul Sudi Baye Fall Sudi Yaay Fall yëngul yëngul dañu dugg li naaw di jëm kaw otoraay Tuuba lay dee duñu dugg luy naaw di jëm kaw otoraay Tuuba lay dee tonton ma Samba gi sédéma mama ki ne lam yaay Falbe otoraay Tuuba lay dee Yoro Njaay Baye Fall Carlo di Baye Fall be mama Fatou Gewal yaay Fall otoraay Tuuba lay dem Moustapha Mbengue Mboro Baye Fall Sode Baye Fall Sode Yaay Fall yëngul yëngul Biguel Diolof, cette émission tire à sa fin. Merci. IMTV vous remercie de par votre disponibilité. Voilà, merci. À bientôt ci yeneen i level yeneen i voyage yeneen i artistes. Merci beaucoup.